Assalamu alaikum gay, assalamu alaikum wa Sénégal, assalamu alaikum wa aduna bi. Adou molo boss des nègres. L'homme qui n'a rien jamais perdu de sa valeur, la femme bien préparée et sponsorisée par sa famille. Histoire bi na lepp. Paulis Mbaye, Fatou Laoubé. Paulis Mbaye, Fatou Laoubé. Tay def na ben vidéo, maneko Paulis djeggalul Fatou Laoubé parce que ya ko togn. Gis na nak mu def ben vidéo di djeggalu. Ben point la ñëwé rek Paulis Fatou Laoubé sa yaay la man na la yaay man na la tante nit da ngay fonto sa morom bu doon sa yaay la do bëgg ñuy tudd ay féram wala ñu naan day kat Fatou Laoubé numu mën ti démé don ta nga doon fo yow ya ko togn ba nga waré wona arrêté dafa yag ba mu ñëkke def vidéo tontu la nga waron na paré mais diko laay fal mako jëm di wax n'importe quoi affaireu réwandé la man nak neutu deugula sénégalais yi xamna ni ma deggo motax ñu bëgg ma duma faral doomu adama néwon na la duma la saga nak ndax wali sek non la kay defé duma la saga duma la manki de respect mais dama lay jox ay conseils Fatou Laoubé sa yaay la jox ko cieur nit bo dul fowé sa yaay bul fowé yaayu jamor lolu baxul parce que xam nga ñan la contre Sénégalais yu saytane yi nan Paulis Mbaye dafa dof bu ko top wirul Fatou Laoubé yaangi ñak classe lutax nga bëgg ñak classe dof bi ngay tont non mais Fatou bet nga ma man dal je suis choqué dal Fatou Laoubé lutax ngay tont ki non Fatou Laoubé tu m'as déçu ban déçu fan la déçu wé yow xol ko ci yow man boss day négri ma tim sa yaay tek photom wala may wax sa yaay wax ju bon xam nga man kuma wax sa yaay nga lool xol ko ne ma def la lolou noy réaliser yow c'est normal Fatou Laoubé tontu c'est normal ay domam genn wax lu ngeen bëgg jiko seitan de hypocrite bëgguma lolou c'est honte bu nu genné ñu wax sa yaay dara da nga wëra genn nga défendre sa yaay parce que kuñ ko waxon sa yaay du ko neex aha Paulis Mbaye mi ngeen jappé dof mais Paulis Mbaye deful Paulis Mbaye mi ngi dawal auto Paulis Mbaye amna kër amna appartement yor auto yen ñi jappé seen bop nit lu sukkar maddu yuru len ko yuru len lu yengal barada dara amo len xaliss ben han xamu len fu ngeen ni taxaw Paulis mi ngeen jappé dof ah dof bi dara wona len yen ay nit ngeen legi dama len ni laaj dof bo xamanteni ni mi ngeek auto di dawal yor appartement bu luxe di dé ci millions yi yow gay nit te yoro lu sukkar balada lu jëna fasalet sax yoro ko manam muswar asidi yen ñaar kan mo gëre ni fe arrêtez gay arrêtez de len wax deug te yalla tax man luma nama wax lulul deug man boss day negri ma baye life man deug rek Fatou Laoubé sa yaay la jox ko cieur sa yaay la man na la badjan man na la tante du yon sax ngay dugg di wax bay tudd ay feram di wax ay bejjo lune nga wax ko dafa ñaaw trop li nak waroko wona def kenn du ko rafetlu man duma la saga duma la dépasser waye man tamit duma sénégalais yi lay ruux de nan la merci beaucoup defal vidéo yalla téré Fatou Laoubé du somorom kou lay wax lolou rek mi ngi lay pousser ci musiba té man gëm na né am nga entourage bo xamné ño nan la tontul waxal Fatou Laoubé li defal li ngay ruux c'est pas ça ñom ñoñu di la jey kuko boss day négri defon sa yaay guddi gi do nelaw guddi tay gi do nelaw da ngay joy mu fajar nonu la demé te do mo meunal dara lolu baxul joxal mère Fatou Laoubé cieur mag la carrière bu ne la Fatou Laoubé def Fatou Laoubé wërna monde entier dem na fune def carrière bu bax musa dagga sante ci internet bi muso gis Fatou Laoubé di dagga sante wala muy xastaté ci bir internet bi li lepp yow ya ko yobé Fatou Laoubé billahi man de musuma ko gis muy xullo ci internet wala def vidéo di yonne non pourtant amna ay dom yu mag budul dara nga xor ci dom joju genn di wax man moma touser bama wax ak yow tay domam joju nonu mo wax ba joy motax ma genn nga xol ci domam xol ci ay seutam anena amna dom yu mag nga koy wax yenn yi c'est honte contanduma ci tay contanduma ci euleuk te xamna wali sek du ci contane ñuy and ak wali sek du ci contane legi nak sehlu ramadan la nek wéru koor
mère Fatou Law be malay ñaan rek lepp lo xamne Paulis Mbaye defon nalako nga djegal ko ngir jëmm Seyduna Mohamed djegal ko rek ta yalla tax xaliss bobu nonu mune 500 000 la dañ ko dajale pour jox lako wala bok mom mo lako bëgg may sa dom la amna droit yëkëti xaliss may lako parce que war na lako defal mais yow lay neex nga accepter ko mu neex la doko accepter mais ci jëmm Serigne Babacar si rek bal ko ak dafa djoum dafa djoum entourage am la wala mom mom mo djoum djoumu bopam mais gaay xamé nañ ko ambiance gaay xamé nañ ko ci wax wax bu ki muy retan lo djegal ko tek te yalla tax bal ko rek ci djimmi Seyduna Mohamed ak djimmu koor gi rek lima ci gëna metti moy Paulis nga daya wali sek nga bëgg wali sek ngay noyé papa bu mu génné aduna matul sax 40 jours ngay dagassante ci internet bi di xullo fi di xex fi dafa ñaaw c'est honte dom gi nak mi nu ma sa tour xawmu no tuddu setan na sa vidéo yow rek ya tax man ma tay ma def tay vidéo TikTok def vidéo fi ni di wax yow parce que xam nga lutax sa vidéo bi daf ma joylo man duma nafiq billahi man ma gëna rew ñep mais bu deug joté damay taxaw mo wax deug té man damay assumer duma tit duma ragal billahi mais soxna fi gis na la nga def vidéo légui nga né doko bal parce que lim la téré té ciaga da la metti bal ko wéru koor la nek muy bisu sehru ramadan wéru sehru ramadan la wéru ngeenel sunu borom néna fukki fan yu ñëk yërmandé la kon bal ko fukki fan yu mujjii laylatul qadr la yalla néna boko woré ni ng ko wara woré défé ko ni ng ko wara défé at bi ni ba at bi di ñëwaat say bakkar bal nam la lepp kon lool du at bu ndaw djéggal ko ta yalla ta soxna ci bal ko dafa djoum billahi djéggal len ko ci jëmmé Seyduna Mohamed ngén bal ko man man na garantie né Paulis Mbaye mom du waxati seen wax da né len bayyi tout tranquille ngén nek sa jamm yaay Fatou Law be kenn xamé wula li kenn xamé wula ko kenn xamé wula yefu jaxan ngir yalla wa rasuli rek danu lako ñaan Sénégal deku jamm la deku teranga la lu ñaaw xaju fi ñun ñepp faar su suñu biir yow Paulis sa dom la Paulis yaayam nga dafa joom rek djegal ko ta yalla tax djegal ko rek soxna soso nonu ma deg mu wax ci vidéo bi ngir ngir wallahi wa rasuli man xamna ne limu wax sa yaay metti na lim la téré ta ciaga metti na la mais djegal ko rek man boss day négri ma la koy ñaan adamu sen dom sen xarit sen soppé limako wax ci vidéo bi mom Paulis dégg nako té yakarna vidéo bi tamit dina ci jot may djéggalu bu baax di ziar ñëpp di bégé ñëpp jërë ngeen jëf merci beaucoup.